ko jëndee Sidaat. waay non nañ ko léegi nag nañ ci xëpp kaane balaa émission bi jeex. waaw bu ci xëpp kaane damay woo jaaga damay woo jaaga. non oh noonu la kon ma woo jaaga. atte bi maam yow mënoo ko jënd kon ma woo jaaga. mais mënoo ko jënd Sidaat. ñaar lay jar. non mënoo ko jënd. non Waly bàyyi ngay def. je conduis une Rolls-Royce Cullinan mon gars. mu ni. je conduis une Rolls-Royce Cullinan mon gars une RR. ça coûte combien. ah ouais. 100 millions 200 millions. ah ouais non. c'est pas cher alors. non. beneen level. non. 500 millions. c'est pas du jeu mon gars. ça coûte combien. c'est pas du jeu c'est du lourd. frère. c'est du lourd alors hein. c'est du lourd frère. kon Rolls bi kenn du ko laal. non j'ai connu RR laay dawal tamit nag. c'est du lourd mon gars. c'est du lourd. c'est du lourd mon gars. mais waaye nga bëgg matériel yi. waaye yow man léegi Sidaat man léegi. est-ce que suba doo xëy sa dawal avion yi. waaye ñu waxtaan tuuti nag yéen nag gis ngeen man daal damay waaru bu américain bi ñëwee yor oto bu baax ñu ne ndeysaan xool ko oto bi star la. temps yi ci gannaaw waaw xaaral rek. fan lañ daje bu defee ñu ne jaadu na. léegi ñun ñi gëm ñun ñi nga xamante ni gëm ni dañu war a am dara par exemple un musulman wala chrétien wala koo mën a doon. dëkk Sénégal Afrique nga dëkk rek waroo am lu baax. non waay lii métti na mais Waly yow mu neex ci weer bi mën nañ la gis nga dawal ay 5 wala 10 oto yu bokkul. yàlla ma ko jagleel dama koy dawal balaa ma dee su ma deewee damay perte. yow semaine yële passé rek daje ne ci kaw feneen nga yor lan. li ma yor te fooy sama xaalis bi du maa ko liggéey. Range Rover boo xamante ni comme camion. du maa ko moom du maa ko liggéey. ah 2023. waaw léegi ma laaj benn affaire Sidaat. oui. pour wan la nii. teraanga àdduna bët la. bët dama ne d'accord. man je travaille comme fou. man dew ma restaurant. gisoo ma boîte de nuit à part may tëgg. dew ma fenn. sama gars yi waxtaan jotaay kafre pare di dem fu bëri ku ne tëddi way yeewu way. waa léegi man du ma dund. keñ. oto neex na ma sama passion la. way lu mu jar dinaa ko jënd dawal ko parce que sama xaalis la maa ko moom su ma dee damay perte kon est-ce que du kon. man du ma perte fii perte fee. non doo perte fii perte fële. waaye yow non damay neexal fii. damay dund fii neex la fële. mais dafa am lu ñuy sentir tamit ci yow. waaw gëm yàlla. waaw dund yàlla ji. mais lu nu wax nga ne yàlla suñu borom tey li mu def tey jox ma. jox keneen. xañ Youssou jox bàyyi Youssou. xañ yaayam. waxin la quoi pour ñu comprendre. je comprends jox diw wala ñu jox la yow xañ Waly. léegi yow Sidaat ñu jox la yow xañ Waly yow da ngaa gën Waly. déedéet. léegi yow yàlla mi tànn yow jox la boo ci dimbalee ni nga war a dimbali doo ci dund sant ko waa téye ko ba xam di nga ko jëriñoo. toog naag jaaga. téye ko ba xam yow mës nga gis kuñ sulaale xaalis. man xam naa ne ku am fit nga. waaw damay ndox benn anecdote boo xamante ni que bon man maay sob sax wax ko. waaw parce que dama toog ak yaayam. mama jaaga maa ngi koy nuyu sama yaay booy. mu wax ma lu am solo. mu ne ma Wally Seck dafa amoon benn lastu oto. benn lastu oto bi mu doon dawal oto bu rafet. mu ñëw gaari ci buntu kër gi. papaam ne ko mais Wally oto bi ngay dawal nice na Wally jël caabi oto bi jox ko papaam ba muy génn ci kër gi taxi la jël boobu amugu sax beneen oto benn lastu oto la yor. yëkkati caabi oto bi jox ko papaam. ce jour là jaaga nee na di nga dawal oto boo oto sàppi la. maa toog nii ma wax ko. mi wax may dégg histoire bu yéeme la. ba pare Wally ma wax la benn affaire de. sa séeréer bi mu génnee xam nga yow joxoo ma ko. wax na ma jaagaa ko teg sama loxo. wax na ma moo ko teg sama loxo. loolu dama koy wax Sénégal ñëpp dégg ko. wax na ma jaaga moo jël séeréer teg ko sama loxo. dama Sidaat non moom mu ne ma am téyel. ma ne ko yaa ngi may sas de. mu ne ma am jàppale sa frère. sa complicité ak sa yaay lan la Waly. waaw sama yaay moom sama xarit la waaw sama xarit la te nag jamono ji dafa gën a yokk ndax maay borom këram. ndeysaan maay taawam bu góor. waaye tu l'as dit. waaw sama xarit la gis nga Sidaat nit dina def dara. doo xam fa muy toll ak fa mu jëm. dëgg la. gis nga histoire boobu. xam naa ne da nga ko rafetal sax. non non waa déglu ma rek da nga ko rafetal. gis nga nit
lépp looy def rek def ko mu doon dëgg ci yow. dëgg la. Thione Seck dund na ba ni mu génnee àdduna lu mu am mbokk la ko jox. ndeysaan. bilaay sam babaay gaynde. bilaay gaynde la. bilaay maam baay bu góor. au nom de Dieu man la Papa Thione. kër gi lu muy saf. ay su ma doon singom dama koy taf. bu doon benn laaf dama koy laf. kër gi la maison. accident cuun. barki Cheikhul Khadim gaynde pire wam jur man ku ñeme engagement ku ñeme dimbali. sama baba danaan joxe man sama baba bi mu gaañoo laa xam ni am na ay plus de centaine de maisons yoo xamante ne Thione Seck moo la ñor te man musuma leen gis bi mu deewee laa la ko xam c'est-à-dire billahi wallahi wa taalaahi danaan toog di yor butut te boobu mi ngi doon Thione Seck ay samba booy jóge fële ñëw nax ko lekk xaalisam waay ñëpp naan Thione day def lii victime la bu ñu nax ndeysaan xamul dara ndeysaan. histoire boobu ngay wax ni boobu je suis Wally Seck di way sam papa di way billahi wallahi wa taala ñu nekk en plein penc mi mu jël investissement bu lourd di ko def penc mi di xaar rentrée d'argent un gars qui est venu qui dit ok je suis venu récupérer l'argent bi ma war a jox mu ne ko bàyyi ba suba mu ne ko mënu ma xaar ba suba mu ne ko non affaire baa ngi nii kayit bi chèque bi nii jot naa ko bàyyi ba suba mu ne ko mënu ma xaar ba suba tey laa jot sama xaalis comment. barki Sëriñ Tambake mu ne ko nu ñuy def mu ne ko am ba tey laa jot sama xaalis mu ne ko sawaay ñaata la mu ne temps mu ne ko oto bi mat na ko ma ne ko jël nga dem nii la demee il faisait 21 heures sama yaay mi ngi woddoo benn sër bu beige ndeysaan. ak benn yére mu wàcce yére bi jël sër bi wodduma ko oh c'est fort. ne ma bu dee oto xaw ma lu lay sonal yow waaye waaye di nga may oto comme kuy may daal bés boobu bi may génn di jouer ji Thione Seck mi ngi ma romb ci tali bi may jël taxi ñu bokk fu ñu jëm mu ne ma foo jëm ma ne ko penc yi mu ne ma à tout à l'heure nga jël taxi. waaw dama ne góor dëgg ma jur dëgg la. pire ku ñeme engagement ndeysaan. lépp lu mu am joxe na ko ba jeel ndeysaan. lu mu am mbokk la ko jox wallaay. lu mu am jaami la ko jox barki Seydina Muhammad sama yaay dama koy xool siraat ndeysaan dama ko yërëm parce que fi mu war a neexee doomam màgg voilà ndeysaan. doomam màgg waay. mu war a dund bonheur ak alaajem wallaay la ndeysaan. Thione dem oh là là. waay. est-ce que comprendre nga c'est émouvant. c'est émouvant. waay. sama waajur bu jigéen bi Wally màggee la xam xaalis ndeysaan. waaw sama papa lu mu mës a am génne na ko kër gi joxe ko jaam yi barki Muhammad rawal. alors Wally émission bi sax mi ngi jëm man sant kii may dugg nii vraiment sama bët yaa ngi ciy taas li ngay wax nii c'est quoi les kii comment dire je suis un peu dama xaw a jaxasoo sax tuuti naa li nga wax c'est émouvant au fait waaw dafa yéeme je sais pas ouais je sais pas. écoute mon gars je te dis ouais. suñu borom gëmul nelawul mi ngi gis waaw. Sidaat man je sais pas combien de temps je vais vivre xaw ma ko yàlla moo ko xam di nga am 100 ans. yàlla naa raw suma bàyyi ay fan di nga ko raw incha allah. ah émission bi jeex na. mais dama ne Wally ni muy retaane nii ak ni may dundee nii noonu laay dundee ba keroog may fàttu Wally yaa ngi may touché nag de. parce que Cheikhul Khadim c'est-à-dire ni may retaane nii oui. di kaf di ree ñu may gis nii teraanga gi nii bu yokkul du wàññeeku incha allah incha allah yaa ne yàlla gën a jàppali. bu soobee yàlla dama ko gëm xamal ni suñu fierté nga. dama ko gëm Sidaat xamal ni dañ lay tiitaroo di la sago. jërëjëf
di la ndamoo. jërëjëf. ndax doomi réew mi nga. jërëjëf. am nga jom. jërëjëf. am nga fulla. jërëjëf. am nga fayda. jërëjëf. fonk nga say wayjur. jërëjëf. te yaa ngi jàppale say wayjur. jërëjëf. jàppale say mbokk. jërëjëf. jàppale say xarit. jàppale say am di jàmm. Alaaji Youssou Dieng mii nag moom maa ngi koy gërëm di ko sant. jërëjëf. mun naa wax ni émission bi boobu ba léegi noo ko doon coordonné. jërëjëf. te nit bu la defalee lu wax lu baax dañ ne boo ko waxul booy lim seen noonu na nga ko ca boole. Youssou Dieng maa ngi lay remercier bu baax a baax. di la wax ni kontaan naa trop ci yow gis naa vraiment collaboration bi ak liggéey bi ni ñu ko doon tàggatee ñun